أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سليم مودجون يمدو لشيخه ووالده شيخ مورجون صادق مرحبا سيدي خمبلا cant gi nii bu jëm fi yow ak ko cofeel bu wér marhaba seydi xombala marhaba seydi xombala cant gi nii bu jëm fi yow ak ku cofeel bu wér wér marhaba seydi xombala cofeel gi wér na lool ci man ba mel ne xeej ma jam ci sama xol ma daldi wax marhaba seydi xombala way naa la yow ci bam sa sin way naa la yow ci jëm sa sin yaa jara way ni yaa fi gën marhaba seydi xombala ku def na yow def na la gën ku la bañi def na la gën bu ñu wootee luy yo gën marhaba seydi xombala ku teele wuy ji daldi xam sa cër bu woom te lew la lool santal bégal yaay ki ñu gën marhaba seydi xombala nga daldi ñëw te daldi faab sa cër bu woom seen mucc fi nun ne faale seex mooy ki nu doy marhaba seydi xombala marhaba cuun yaa ko jagoo jërëjëf yaa ko jagoo daagul sa ndaag jëkk na cuun marhaba seydi xombala marhaba cuun yaa ko jagoo jërëjëf yaa ko jagoo daagul sa ndaag jëkk na cuun marhaba seydi xombala seex a ngi nii mooy ki fi gën bite ki biir mooy ki fi gën yàlla ko def mooy ki nu gën marhaba seydi xombala garab nga cuun guy meññi doom te seddi ket la neexi doom mën la gësëm sa gël te fara marhaba seydi xombala
boo fa yendoo mel ne ku ndiw te doom bu root nga gis beneen nga mujj waaru ba ni ci maral ba sëy bi xombala ku ñëw fi yow dali bégit boole ki may yoo ko fi may bu dee demi di bég di wax maral ba sëy bi xombala bu ma xëyee xëy si la yow bu ndaw xëyee xëy si la yow jiitul nu dem yaay ki nu doy marhaba sëy di xombala jafandu naa te mooy ci yow jafandu naa te mooy ci yow Seex Mor Cuun jafandu naa te mooy ci yow bàyyi Sëriñ Moodu Cuun gisuma kenn ku mel ne yow ku wut la neen ma wut la yow maraba sëy di xombala su ma jógee jëm ci si yow su ma xamee yut si ne yow yaa jëre yut ne kenn du yow maraba sëy di xombala taali gi bu Bamba taal wóor na xombal wóor nañu neen jiitul nu dem yaay ki nu doy maraba sëy di xombala bu leen ko fay man duma fay kuy wuta fay mu jëm ne way Bamba ko taal kenn du ko fay maraba sëy di xombala marhaba cuun yaa ko jafoo ca pii góor ñatta jàlla bu ne jalañ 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 ñu dal di wax maraba sëy di xombala Saadixu Cuun yaa ko jagoo moo tax mu siiw nde yaay borom Bamba la fal ngay fale yow maraba sëy di xombala fal nu fi yow fal nu feneen bi tekki bi fal nu ko yow fu nu fi jëm ànd ak daal maraba sëy di xombala fal nu fi cuun ci say ngëneel bul topp jaam ci góorewul defal ci nun ngir Yàlla moom Sëriñ Mor Cuun maraba sëy di xombala jéggal nu Seex sunuy bakkaar jéggal ña dem seeni bakkaar Basiiru Cuun amul bakkaar maraba sëy
xol balaa deful bakkaar wutu fiit gorob la leen nuy rekki fiit am na borom buy dollu fiit maraba si di xol balaa bu yàlla moo di borom nee na ko ñi ñoo gën a waam mu dëdd ñi jublu ñëwaam maraba sëy di xol balaa bur yàlla këy moo di gorom nee na ko ñi ñoo gën a waam mu dëdd ñi jublu ñëwaam maraba sëy di xol balaa wàcc nga cuun yaa jërëgëm ku jóg fi yow jëm fa nu jëm tabi këram gën ne fi jëm maraba sëy di xol balaa dama jàngul feru mayit hijit leneen luy taxa xam palantu sax moom ma ci joo maraba sëy di xol balaa way wi yam na ci wéral day niru weer ci ak matam wax jéeka war des ko biral maraba sëy di xol balaa way wi yam na ci wéral day niru weer ci ak matal wax jéeka war des ko biral maraba sëy di xol balaa subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin addi Cheikh Mor Thioune. Cheikh Mor Thioune Sadikh am na ko suñu borom dolli ay leer Serigne Mor Thioune noo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko yàggal ko lool te mu wér lool barke Serigne Touba.